nga xamante ni indi ñu ko dem ci armeel di sulli ay néew di gas ay bàmmeel di fa suul ay téere yooyu ñoo gën a bon digganteem ak Sëñ Mor yaakaar naa moo nekkoon ab sëriñam mooy ki borom bopp bi sax Sëñ Mor gis naa ci loo xamante ni sëriñ bu xam lam bu xam tegtal lam def du ko def Ada Fass Sëñ Mor moo nekk ab sëriñam mu génne ñeenti pitax yi génne ko ci kees gi daal koy sànni ñëpp gis na ko si ñi seetaan lamb ñu gis na ko. Serigne Narka Badar bis ni tey la fi toogoon wax ju rëy ni Lac de Guiers day daan Ada Fass ñëpp dar seen gémmiñ démb nag bi combat bi amee ñu gis mu demee comme ni ko Serigne bi waxee woon ci loolu Serigne bi amaloon nañ ak moom ay waxtaan yu bëree bëri waaye mu yàgg ñu koo defal nag ci wàllum làmb yàgg wax ay mbir ci li nga xam ne moo di wàllum làmb waaye nekk Serigne bi nga xam ni kenn musu koo vaar ci wàllum làmb wala saa yu ñu ko vaaree waar positif lay doon maanaam bu ñu ko vaaree indiwaat ay waxam dañuy gis ni day dëppoog li nga xam ne moom moo am Serigne Narka dañu lay nuyu bu ko defee ñu mën a waxtaan ak yow. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim suñu Boubacar maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu mbokk réew mépp di nuyu mbokk ñu topp fii ci Buzz barke Cheikh Khadim bismillah. Serigne Narka bala ñuy ñëw ci wax yi nga xam ne waxoon nga ko ci làmb ji nga xam ne moo doxoon ci diggante Ada Fass ak Lac de Guiers ñu gis ni nga ko waxee woon noonu la demee ak yeneen làmb sax yu ko jiitu yoo xam ni yàgg nañ ci di waxtaan ak yow nga ñu koy wax ñu koy gis comme ni nga ko waxee woon waaye nag balaa boobu làmb ku ko wax ni nga xam ne ngeen ko gisee dañuy wax mbirum seet maanaam lu ngeen di seet lay doon avant wala lu ñu leen di feeñu wax leen ko wala maanaam mbirum seet sax dañoo bëgg na nga ñëwal ñu ci. waaw suñu Boubacar damay sant yàlla bu baax a baax a baax a baax alhamdulilah rabbil alamin seet nag maanaam li may faral di wax rek mooy buntum ñaan. amul lenn loo xamante ni dañ koy def di ko liggéey te seetuñu ko ba noppi muy ci mbirum làmb muy leneen seet moom mooy buntum ñaan seet li ma ciy faral di wax rek mun da ñàkk ci mbirum doomu aadama bi ndaxte doomu aadama bi am na ci loo xam ne bu ko bëggee xam ci boppam dara mënu ko koo xamal lu dul seet mu dem ci borom xam-xam mu xoolal koy mbiram lu jëm ci seet wala listixaar seet nag mën naa génne lu nekk ci mbirum doomu aadama lu nekk mën na ko génne. seet gi nga xamante ni moom la liggéey di ramli bi nga xamante ni ci laa xool combat diggante Lac de Guiers ak Ada Fass ramli boobu yi doomu aadama joo xamante ni dama yónnee sa tur yónnee ma sa tur waaju jigéen foto sa loxo ndeyjoor bi yónnee ma ko lépp lu ma bëgg a xam coo dama koy xam ndaxte loxo ndeyjoor bi day dellu ci xiraatul kafi am na xiraatul kafi bi maanaam suñu mbokk naar yi moom la ñuy faral di jëfandikoo nga xamante ni rëdd wu ci nekk dafa am taxawaay bi mu am ci doomu aadama bi. te rëdd yi ni doomu aadama yëpp tolloowuñ ko sama rëdd baaraam yi ak sa yas bokkun sa bas bi ak bas ko ne bokkun rëdd bu nekk am na taxawaay am na lu muy xamle ci mbirum doomu aadama bi léeg-léeg nit ki loolu doo ko fi nag dafa nekk seet goo xamante ni sunu mbokk naar yi moom la ñuy jëfandikoo ndaxte doomu aadama bi maam rëdd yi ngay seen sama loxo bi doomu aadama yëpp tolloowuñ ko te rëdd wu ci nekk da ci am maam nu mu tudd am na ci rëdd boo xamante moom la ñuy wax xattul maal doomu aadama ju ko ci am maam da ngay bari alal lool doo ñàkk xalaa kulli yàlla am rëdd wax moom la ñuy wax xattul xal bi am rëdd boo xamante ni moom la ñuy wax xattul xayaat am rëdd boo xamante moom la ñuy wax xattu xaddri leen lu ci nekk am taxawaay bi maam bu mu am ci doomu aadama bi rëdd yi doomu aadama yëpp tolloowuñ ko am na rëdd boo xamante moom la ñuy wax xattu sawaaj nga xamante ni maam ci la ñuy xool mbirum doomu aadama bi maanaam ñaata soxna la am ba ci bu dee jigéen ñaata borom kër la war a am dañ ko ci xool léegi loolu nit ki da ko war a mën a xam bu baax a baax a baax ndaxte ki nga xamante ni maanaam dafa bokk ci xattul maal ala kulli xaal kooku ñàkk wëru koo def kooku bu yorul ay mbiram bu dëgëree war ngaa mën a xam maanaam lan moo téye ay mbiram lan moo nekk ay saraxam boobaa nag nga mën a jaar ci yoon woowee dimbali ko ba ay mbiram di mën a dox baax a baax a baax ki nga xam ne dafa nekk maanaam xattul xadri war ngaa mën a xam lan moo koy gàllankoor lan moo nekk mbiram bu baax a baax ak lan moo nekk ay saraxam ngir nga mën koo dimbali bu baax a baax a baax seet googu nag nga xamante ni maanaam moo nekk xelal atuka fi buñ ci génnee dañuy dem ci maanaam ramli bi nga xamante ni maanaam ci leen seet nga xam ne amul lenn lu mu bàyyi ci mbirum doomu aadama nga xam ne maanaam buñ la defalee ramli lépp lu mu bëgg a xam ci yow da nga koy xam bu fekkente ni sa bunti wërsëg dafa tëju rab bu mënoo am dara dañ koy xam bu baax a baax a baax bu fekkente ni soo yaram dafa yurut nga bari ay tawat ak i gàllankoor ci saw yaram ba ci sa wàllu liggéey dañ koy xam bu baax a baax xam lan moo koy saafara bu fekkente ni da ngaa bari gàllankoor ci sa wàllu liggéey wala dafa sa yaram dafa bari ay def-def yooyu dañ koy xam bu baax a baax leen lu ci nekk ña xam la koy saafara incha allah rabbi bu fekkee da ngaa doon koo xamante ni da ngaa wirut ba fi nga tëdd mënoo fee jóg danañ xam wér di googee la ko teg ak la koy saafara bu baax a baax loolu nag seet gu leer moo ko mën a xam moo ko mën a xamle bu baax a baax di xam-xam bu wóor
yàlla suñu borom dimbali ñu dem jàng ji ko ba xam ko bu baax a baax képp koo xamante ni ba nga xam ci sa bopp li nga xamante da nga koo dund ba weesu ko ci lu yàgg ak li ci sa kanam ak fi sa dund toll ndax seet ñett yi la li nga weesu li sa kanam ak fi sa dund toll leen lu ci nekk boo ko bëggee xam mën la ko xam bu baax a baax ci kàttanu yàlla insha allah rabbi da ngay yónnee sa tur waaju jigéen photo sa loxo ndeyjoor yónnee ko ak sa date de naissance bi nekk say kayit ñu wax la lépp loo xamante ni maam jaar nga ci insha allah ci kàttanu yàlla. Serigne Narka Badar mi nga xam ne moo yor seet gu leer gi yaakaar naa waxoon naa ko ci sama commencement lépp lu mu ñu mos a wax ci làmb gis nañ ko lépp lu mu ñu mos a wax ni dina am bañ accès ba ca jamono ba mu ñu ko waxee loolu am na waaye balaa ñuy continuer di ñëwaat ci mbiru làmb bi ñu mel Serigne Narka mun ñoo wax seet tamit te duñu wax noob parce que nit ñi dañ koy laaj bu baax te Serigne Narka moom gars yi nee na noob defandoo ko ku yàlla bind. loolu moom dëgg la ndaxte li tax ñu wax ko mooy dama cee def loo xamante ne nit ñi dañ cee teg seen bët ndax Sénégal dafa bëgg maanaam lu leer xamul lay wax yi nii da nga leen ni wan ñi gis nopp yàlla suñu borom dama cee may loo xamante ne yow moo ci mbindeef mu yàlla sàkk fii ci Sénégal loolu moom yàlla suñu borom moo ko def ndaxte bari na ci sëriñ soo xamante ne ñi ngi ci réew mi saa bu ñu demee ba seen mbir dëgër ci wàllu nopp Serigne Narka Badar ni woo ma lijjanti mbir yi muy dox mu mel ni ñoom ñoo koy doxal foofu loolu doy na ci waaye koo xamante ne gaa am soxna sooy bëgg mu të ticc mu dëgër kicc wan la ginnaaw ni du la nopp wala nga nekk ak sa soxna mu xëy wan la ginnaaw ngi nekk ci jafe-jafe te nga bëgg ci jaamu yàlla wala nga cee xool njaboot ga moo tax nga di ko téye soxna si wan la ginnaaw sëy bi dëgër lool bari coow nga bëgg sëy bi neex lool ci kàttanu yàlla wol Serigne Narka Badar la ma cay liggéey bu ma ko ci liggéey incha allah rabbi baat ak tontu lay nekk bu fekkente ne ba ci ki nga xamante ne dafay bëgg soxna def ci alal ju bare ba ndaxte loolu day faral di am nga am soxna sooy bëgg cee jaamu yàlla jël alal ju bare def ko ci moom mu xëy wan la ginnaaw loolu dafa mitti bu baax a baax képp ku mu dal bu nu jëflante ci kàttanu yàlla incha allah rabbi danaa ko liggéey nopp ko ba nga xamante ni lépp loo bëgg ci woon ci kàttanu yàlla danga koy am maam dalay topp mu ni xaj di toppee borom loolu moom maa ci gaaw ndax yoon naa ci yoon yi wóor xam-xam doy ceexaan gis nga ab sëriñ boo xamul danga naan xaw ma ba mu mënul nga bàyyi ñi man di def waaye réew mi di Sénégal dafa bari ñoo xamante ne xamuñu mënuñu ba noppi yàqal ñi nga xamante ne borom xam-xam lan ay liggéeykat lan waaye ñi nga xamante ne dañ ñaanlu defun réew mi képp ku lekk sa xaalis daa neex yow mi nga xamante ne borom xam-xam boo ne ko jàkk xool ko ki nga xamante ne li muy wax yàlla rek a tax mu di koy wax boo ko nekk jàkk xool ko da nga ko xam ki nga xamante ne lii muy wax xam-xam la leer la goo xamante ne day jóge ci dëndam di génn di bal la boo ne ko jàkk teelu ko da nga ko xam kon nag boo jëlee sa alal di ko jox ab sëriñ ba mu koy lekk li la nax wala mu bañ laa ñaanal wala nga ngay woo wala mu lay woo nga di ko woo mu la bañ a jël boobaa yaa wàcc sa alal ndax borom mi xam-xam a ngi fi seenu liggéey sell lool man la ñuy def waaye mbirum na moom képp ku ma ci woo ci kàttanu yàlla la nga ci bëgg incha allah rabbi da nga ko am dinaa la ko nombal mu topp sa ginnaaw ni xaj waaye nag du ma ko liggéey ci caaxaan du ma liggéeyal kenn mu topp sa ginnaaw nga di ko foowee jaamu yàlla tax ma di ma yëkkati sama tànk bi yëkkati sama loxo bii yëkkati sama xalima di liggéey ci wàllu nopp waaye ay caaxaan tax maa jóg loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ndax képp ku ma woo dama liggéeyloo ci jëm mbirum nopp saa ba ma joxee ismu yi danaa xam ba xam ay caaxaana la yëkkati wala da nga cay jaamu yàlla loolu moom sëñ Narka Badar yàlla suñu borom may na ko baax kon nag nañ ko bàyyi xel baax a baax farata ci laay liggéey lu du farata du ma ci liggéey ci mbirum nopp. kon yaakaar naa loolu moom leer na képp koo xam ne farata moo la tax a jug nga am jafe-jafe yu mel noonu mën ngaa ñu ci Serigne Narka waaye bu dee la leen moo la tax a jug nag mën ngaa dem xooli keneen koo xam ne day yëngu ci wàllum loolu waaye nag lu wax ji bari Serigne Narka moo leen ko daax Serigne Narka dañuy ñëw ci mbirum làmb ji daa am loo waxoon ci diggante Lac de Guiers ak ki nga xam moo di Ada Fass waaye lu jiitu loolu da nga ko defoon ci Modou Lo Ama Baldé nga def ay sorties yu tegaloo wax ni ki nga xam ne moo di Modou Lo day daan Ama Baldé coow li bari woon ci sa kaw lool nga def ko wax ko combat ba ñëw gaa yi gis mu dem ni nga ko waxee woon ñu ñëwaat ci Ada Fass ak ki nga xam ne moo Lac de Guiers mu demee noonu ak yeneen combat yu ko jiitu Narka loolu lan mooy secret bi. waaw suñu Boubacar yàlla suñu borom dafa dogal ni xam-xam rek a wóor xam-xam ak ragal yàlla ndax làmb dafa nekk loo xamante ne mbirum àdduna la fii la yem ci àdduna kon nit ki boo dee ci wax di ab sëriñ nga am ab cër ci suñu borom war ngaa wax te yàlla tax bu ci wax ngir àdduna làmb lépp lu ma ci wax dama koy seet ba mu leer la ma ca gis ma wax ko la ma ca xamul ma toog yam fa combat bi nga xamante ne combat bi bu ñu delloo ci Modou Lo Ama Baldé seen combat bi damaa def ñetti sorti wax ci coow li bari woon lool ci man sama téléphone bi mujj na mu nangatuma ko jël ndax waa Pikine may woo di ma saaga guddi di ma saaga bëccëg di ma yónnee vocal mi ngi sama téléphone bi loolu yàgg na combat boobu mujj dama cee def ay sarax ba sonn ci yëkk sama la def ko ci ba sonn ba yàlla suñu borom may Modou Lo ndam booba laa bàyyi woon di wax ci ay làmb ba lu weesu combat Ada Fass Lac de Guiers ma génnaat ci daat ci wax lu leer naññi bis ni ko tey fi laa toogoon daal ni yéen
kii nga xamante ni moo nekk Ada Fass làmb ji bis bi du bisam ci doole ci mystique ci lépp nii laa la nga waxe woon te noonu la demee ndaxte mbër mi nga xamante ni maanaam moo nekk Lac de Guiers dama koo xam bu baax musu ñoo toog waaye dama koo xam bu baax xam fi muy dem xam ñi muy jëflanteel di ay sëriñ di ay mag ñooñu yàlla suñu borom may leen ci wàllu làmb ñu xam ko bu baax a baax ñooñu laa xam bu baax moo tax ma amoon yaqin bi ma seeta làmb ji ba gis ko ma xam ne Lac de Guiers mii ala kulli xaal day daan Ada Fass loolu damaa leeroon nañ ñi te ku ko weddi nga dem ci vidéo ba nga dem xool ko bu baax na ma ko waxee fii laatu wax leen ko nii Lac de Guiers mii day daan Ada Fass nii la koy daanee tey nag maanaam kii nga xamante ni moo nekk Ada Fass daa bari lu manqué ci làmb ji bu baax a baax te ñi nga xamante ni ñoo koy jàppalee maanaam waxuñu ko dëgg bu dee sëriñ si koy ñaanal waxuñu ko dëgg bu dee ñu ko jigee entourage bi ko jigee waxuñu ko dëgg. ci côté mystique boo xoolee digganteem ak Sëñ Mor yaakaar naa moo nekkoon ab sëriñam mooy ki borom bopp bi sax Sëñ Mor gis naa ci loo xamante ni sëriñ bu xam lam bu xam tegtal lam def du ko def ndax dama cee gis maanaam ab sarax boo xam ne du ko génnee mu nekk ñeenti pigeon yu weex pitax yu weex Ada Fass Sëñ Mor moo nekk ab sëriñam mu génne ñeenti pitax yi génne ko ci kees gi daal koy sànni ñëpp gis na ko si ñi seetaan lamb ji gis na ko bi mu ko sànnee benn pitax moo naaw ci kaw ñaari pitax dañoo dee ca sansa mel ni moo taxaw ci suuf te loolee ku xam lamb xam sarax da nga xam ne loolee ay mbir la ay tegtal la te Sëñ Mor moomee def loolee waroon naa mën a xam bu baax pitax yee ba mu koy génne di ko sànni dee nan wala ñu ngi dund wala dundun waroon na ko mën a xam bu baax bu fekkente dañoo faatu ci diggante bi mu génne ñaari faatu remplace ko yeneen ñaari pitax wala sarax boobee mu wut lu mu ko wutal waaye nga ne ab sëriñ nga sayxu nga indi mbër ci làmb sarax bi nga indi faatu ci kees ga nga génn ko moom sax gis ko ndax bi ko sànnee da ko wan ginnaaw xanaa ginnaaw làmb ji la ko door a gis bi làmb jeex la ko door a gis wala mu seenaat ko waaye bi mu ko sànnee da ko wan ginnaaw ab sarax saa boo ko génnee pitax lenn la maanaam tegtal bi mu wane mooy tojal bu fekkee mbër mi dañ koo jàpp te aada ku xam ne jàpp na ko ñu mystique bu baax ndaxte maanaam làmb buñ la jàppee ci mystique doo bëgg lu du gaaw jeexal làmb ji te aada loolu la bëri keroog démb loolu la bëri bëgg woon lu du jeexal làmb ji boo xoolee ni mu songee Lac de Guiers nga xam ne kii li mu def xamu ko am xelam nekk fi ndax dañ koo xabtal la ko yëkkati ba tax mu songu Lac de Guiers xamu ko dañ koo jekku baax mu talaxi ba daanu Lac de Guiers lu yomb la ko daanele kon làmb ku naan mystique amul ku naan tegtal làmb amul da ngaa xamut làmb bu baax Sëñ Mor na dama ko yedd ndax yàlla suñu borom mooy may daan na ko may ndam tey maanaam mu may ko mu xañ ko kon na sant yàlla baax te gën a góorgóorlu te ñi gën a xool sarax yi ni def ci làmb bu baax a baax ak tegtal yi ab sëriñ day xam tegtal ci làmb xam sarax ci làmb aada dina gën a góorgóorlu baax a baax waaye làmb moom sëriñ naan ko ba dara lépp lu mu leen ci wax dañ dama koo xam lan mooy tegtal làmb xam lan mooy saraxu làmb xam lan mooy dëpp làmb xam lan mooy tojal làmb ba ma ci dalee wax ba léegi ab sëriñ fii ci Sénégal nan dem xool sama vidéo yi kenn musuma ci war sëriñ bi làmb ji ñu ngi ciy wax mais bala ñuy tëj am na loo xam ne faaw ñu wax ci dañoo gis démb ci làmb ji am ñaari nit ñu ci ñàkk seen bakkan yu àndoon ak benn mbër bu jógee jàmm gën muy Laurent Ndiago sëriñ bi loolu mystique la wala dafa am sarax yu ñu war a def dafa am lu lëndëm lu nekk ci làmb ji ba saa yu làmb amee rek ñu ci gis ay bakkan yu rod wala. waaw sëñ Boubacar gis nga dund ak dee loolu yàlla suñu borom moo ko yor doomu aadama yoru ko waaye de xam naa ci loo xamante ni mën naa waral faatu yu bari ci làmb ji te làmb ji dafa nekk làmb joo xamante ni mystique bi da cee bari lool ci wàllu sulmaan yu di xam-xam bu ñuul ndax xam nga ni mbër yi maanaam gàllaaj yi nga xamante ni maanaam sulmaan yu la ñu koy indi ci làmb ji yi nga xamante ni indi ñu ko dem ci armeel di sulli ay néew di gas ay bàmmeel di fa suul ay téere yooyu ñoo gën a bon te xeeti maanaam sacrifice yooyu ñuy def ngir ndam mën naa waral bakkan yu baree bari di rot moo tax làmb damay bëgg ndaw ñi bu ndee dem ci làmb ñuy saraxe lu mel ni glace wala ndox mu sedd dana ci baax lool wala am soow lii képp kuy dem ci làmb te doo ko def di saraxe glace wala ndox mu sedd wala am soow sa bakkan mi ngi ci xottu gerte fii laa ci mën a yem. si naat ko mu nekkoon lu am solo lool xam naa sax am na yeneen combat yoo xam ni bëggoon naa ñu wax ci lu ci mel ni Boy Niang rek mais temps bi mi ngi ñuy xoj xam naa yooyu moom beneen jëmmi jamono dinañ toogaat fii bu fekkee rek jot gi ne la ko may ñu mën ci waxtaanaat bu làmb ji gën a jege Serigne naa dañu la bàyyi. waaw di sant yàlla bu baax a baax di ñaan ci réew mi jàmm tey maanaam di lancer benn message bu gàtt sëriñ si nga xamante ne ñoo nekk ci làmb ji di dimbali maanaam mbëri bari na ci mbër mu daanu
sëriñ ba mu yëkkati ba mu alal jam yëkkati jox ko sëriñ ba sëriñ boobee ko daaneel man loolu dama koo xam bu baax. dama ni bari na mbër mu daanu alal jam yëkkati jox ko sëriñ ba loolu moo ko daaneel kon sëriñ si ñaanal mbër yi nan bàyyi xel bu baax a baax a baax tey ragal yàlla bu baax tey dimbali gone yi jërë ngeen jëf réew mi yàlla na ci sa borom def jàmm jërë ngeen yàlla na ñëpp ab jàmm